ay julliti kese di reyante seen biir te àdduna rekk tax loolu képp jar na jóg jëm ci lii sëriñ bi digle jàll ci suñu borom. ku rey nit te tay ko nañu ko rey loolu rek mu gàtt na alxuraan ju ne fàng la amul taawil amul leneen waaye atte bi boo koy déglu sax jooy da lay bëgg a jàpp wala nga bëgg a gàddaay ginnaaw mënoo ko dindi. koo xam ne génn na pistolet ci misaal ñëpp gis ko mën a tëf nit ki ne këpp duñ ne ka ko rey dañ naan kiñ jàpp ne moo ko rey atte bu nar a dëng mu noonu. wala mu génn paaka ñëpp gis ko mu rey ko ba noppi taxaw fa yor paaka bi ne moom moo ko rey waaye buñ koy nett dañ naan kiñ jàpp ne moo ko rey kiñ jàpp ne moo ko rey. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.